الشيخ أحمد بمبا قدس سره لا نحتاج منه إلى صور ورقية، فإننا قد وقفنا معه بصور روحية معنوية وفيوضات وأسرار قد أبهرت القلوب، وتنورنا بما قام به من جهد جهيد في خدمة الإسلام والمسلمين. ثم إذا أردت أن أتكلم عن مشاعري تجاه هذه الصور فأقول: الصورة تدل على السيرة، الصورة تدل على السيرة، والصورة تدل على السريرة. فإذا نظرنا إلى صورة الشيخ وهو يضع بيديه الكريمتين حجر الأساس للمسجد المبارك الذي أنشأه على تقوى، نرى في هذه الصورة سريرة الشيخ في تواضعه وفي دعوته إلى الله سبحانه وتعالى بأفعاله قبل أقواله، لأن خير الدعاة من يدعو الناس بأفعاله قبل أقواله. ونرى في هذه الصورة قد جسد مولانا الشيخ الخديم أنه يدعو الناس بأفعاله قبل أقواله، ليس كبعض من يتصدر اليوم لا يعرف سوى الأمر والنهي. أما الشيخ كان في ميدان العمل وابتدأ العمل بيده أسوة بحبيبه ومن عكف على خدمته روحيا سيدي وجدي رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، عندما كان يأمر فعلا الصحابة فكان يقول: خذوا عني مناسككم إني داع فأمنوا، من أراد أن يصلي الظهر فليتبع. هكذا كان يبتدئ الأمور بنفسه، وهكذا ابتدأ الشيخ الخديم الأمر بنفسه. وعندما ننظر إلى الصورة الثانية نجد فيها السيرة، فنجد سيرة الثبات وسيرة العنفوان أمام أعداء الله تبارك وتعالى، فنرى فيه هيبة سيدنا عمر، ونرى فيه هيبة سيدنا خالد، ونرى فيه عنفوان سيدنا أبو دجانة، وفي الوقار نرى فيه وقار الصديق. وعندما نريد أن نتكلم عن علم سيدنا الخديم نرى أنوار سيدي حيدر الكرار قد تجلت عليه. ماذا أقول عن بحر زاخر، وماذا أتكلم والكلمات ترقص خجلا في من ستصفه؟ لا أقول إلا أن سيد الشيخ الخديم رجل في أمة وأمة في رجل، وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. jiite Académie internationale pour le soufisme dans le monde bi mooy ñeenteelu yoonam mu ñëw Touba. moom nee na li mu gën a yëg ci photo yi mooy yenn yi dafay wane njàmbaaru sëriñ bi, ndax koo xam ne da nga ne ci résidence surveillée, mën nañu résidence surveillée tubaab yi ñoo ko def mu service waaye mooy kaso rek, mu am njàmbaaru nee na damaa bëgg tabax néegu yàlla, taxaw tabax ko seen kanam, teg xeer bi seen kanam. nee na benn bi mooy njàmbaar gu gis sëñ mag bi, mooy njàmbaar gi nga xam ne moom lañu daan gis ci magi lislaam yi mag yaa mag damay bañ a waxtu di am ñu ma fàtte. waaye nee na li ci am solo ba am ci solo mooy boo ko xoolee da nga xam ne jëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo taxaw ci njàmbaar ga, ci bëgg lu baax ak bëgg dundal lislaam ak bëgg taxawul lislaam. nee na nag Serigne Touba moom waxul, dafa jëf ba àdduna xam ko, mu bind ba àdduna war cee defaru. nee na moom mi ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. may signalé aussi ni moom mii bu yàggu rek matul weer ak genn wàll Cheikh Mouhamadou Bachir an-Natiq rasmi bismil xilaafal muridiyya bi mu demee Turquie dem na ba ci centre bi mu jiite moom visité ko, yemu ci dem na ba ci këru boppam yendu fa. kon nag kii relation ak Touba relation bu xóot a xóot la. moom it bokk na ci ñi nga xam ni nee na heure bu ñëwee fii li muy yëg day yokk. bëri na conférence yu def sur le plan international ca Turquie, ca Arabie Saoudite, ca Koweït, fu ne bu demee du wax sax ci Académie internationale pour le soufisme mais ci yoonu murid lay wax. donc moom digganteem ak Touba di diggante bu xóot. nee na baat yi mu doon bëgg wax bëri na, waaye baat yëpp ngi fecc, baat bu ci nekk bëgg mu xëcc ko wax ko, ndax baat yu baax yëpp Sëriñ Tuubaa mérito na ko, kàddu yu sell yëpp Sëriñ Tuubaa mérito na ko. kon docteur Adiane shukran marhaban bikum wa barakallahu fikum.